Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. مهما رأيت حبيبي كان منفتحا باب سرور وباب الكرب مسدودا lii la sëriñ bi wax sëriñ Balla Coro yorloo ko njaareem Ndar mu jox ko Seex Coro diglootu leen Seex Tayba way fi yaaram diglootu leen Seex Tayba way fi yaaram Seex Balla Mbàkke sibtu Balla ak maaram mooy rakki Mamoor Jaara. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke xalif général kulu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak ci ndigalu Serigne Moulay Mbàkke xalifab Serigne Balla Coro ak mboolem njabootu Serigne Balla Coro gépp mbokk yi su ngeen gisee jataay bi xam ne ñi ngi waaj bis bu mag muy bisub Serigne Balla Coro ak Serigne Abdourahmane Mbàkke ñu war koo amal fii ci Mbar Mbàkke incha allahu rabbi samedi le 7 janvier 2023 ñu ci woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalibe yi xarit yi wëllëre yi mboolem njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul gépp li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim ba ci Cheikh Mouhamadou Moutada li ko tàmbalee ci njabootu soxna Fatia ba ci njabootu soxna May mboolem ahlu Mbàkke waa kër Maam Maharam waaye di ko yëgal seen mbokki bopp yi muy njabootu soxna Coro Jéeb gépp bàyyi wuñ kenn ngir woote bis bu am solo boobu nag mbokk yi den yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Ablaye Diop mi nga xamante ni moom mooy yëkkati kàddu daayira bi nga xamante ni moom mooy daayira Mafatihul Bichri su noppee ñu jox kaddu gi Serigne Abdoulaye Fall mi yëkkati kaddoom ci turu taalibe yi su noppee ñu jox Serigne Darou Hassan Mbacke mu yëkkati kaddoom ci kaddu sëti Serigne Balla Coro yi ñoom it at mu jot xam ngeen ni li ñuy waajale seen bisu maam bi muy ab conférence bu am solo ci àjjuma li bu ñu ñëwee suba la màggal gi kii def conférence bi muy kenn ci kër gi muy Serigne Mbacke ñag ñëpp xam ko mu fas yéene waxtaan thème bi mooy dunduk Serigne Balla Coro Mbacke kon ñu ci soññ mbooleem sëti Serigne Balla Coro yëpp su noppee ñu jël kaddu gi jox ko Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Fallou Chérif mu yëkkati kaddoom ci kaddu njabootu Serigne Fallou Chérif gépp su noppee ñu jox Serigne Fallou Mbacke mi yëkkati kaddoom ci kaddu Baye Serigne Mbacke mi Serigne Balla Coro su noppee ñu jox Serigne Maam Balla Mbacke Thierno mu yëkkati kaddoom ci kaddu njabootu Serigne Thierno gépp su noppee ñu jox kaddu gi Serigne Cheikh Gaawaan Mbacke mi yëkkati kaddoom ci kaddu njabootu Serigne Mamor Mbacke mi Serigne Balla Coro su noppee ñu jox kaddu gi Serigne Abdourahmane Mbacke Jaaxal moom it mooy yëkkati kaddoom ci kaddu njabootu Serigne Bay Mbacke Jaaxal gépp su noppee ñu jox kaddu gi Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Maam Balla mu yëkkati kaddoom ci kaddu njabootu Serigne Abdou Mbar gépp su noppee nag ñu jox kaddu gi si nga xam ne mooy soxna Maam Say Mbacke moom Serigne Bay Mbacke Jaaxal mu yëkkati kaddu yi soxna yi su noppee nag ñun ñëpp ñu déglu kaddu kilifa gi muy kaddu Serigne Moulay di kaddu njabootu kër Serigne Balla Coro muy Serigne Alhaaji Mbacke moom Serigne Alhaaji Omar Mbacke moom Serigne Thierno moo yëkkati kaddoom ci kaddu ki nga xamante ni mooy Serigne Moulay Mbacke di xalifa Serigne Balla Coro kon mbokk yi bis baa ngi noonu samedi lay doon le 7 janvier fii ci Mbar Mbacke di màggalu Serigne Balla Coro Mbacke ak doom ji Serigne Abdourahmane ñu ci woo ñëpp bàyyi wuñ kenn bàyyi wuñ fenn ak ñenn ñun ñëpp nañu déglu ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ablaye Diop mu ubbi jotaay bi woote ci bis bu am solo boobu Serigne Ablaye bisimilah. kaddu yi maa ngi koy yëkkati ci turu daayira Mafatihul Bichri ñu ngi ciy soññee fii ci bis bi fii ci Mbar Mbacke màggalu Mbar Mbacke ñu ngi ciy soññi bépp daayira boo xam ne si ni moo war tund wi ak képp koo xam ne si ni mi ngi koy dégg ñu ngi la ciy soññi fii ak képp koo xam ne si ni yaa ngi ci dëkk bi ñu ngi lay soññ bi bis baa ñu génn ci turu Mafatihul Bichri ñu ngi leen ciy soññ yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam. di soññ sunu bokki taalibe yi nga xam ne bii ñoom la ñu bokkal dëkk bi sëriñ bi nee na mi ngi ñaan bu bis baa ñun ñëpp nañu génn suñuy néeg wàcc suñuy lal teral gan ñi teeru leen nee na xam na ni sax noonu la ñuy def waaye soññee dafa baax kon nag nee na mi ngi soññ ñëpp ndax nee na màggal gi li muy rëy rëy da koo tiim waaye teguwul ci boppam ndax bu bis baa kenn ku nekk boo duggee këram da ngay yaakaar ni moom màggal gi te fekk na booba lépp xër ci sëñ Balla Coro la ak yaakaar sëñ Balla Coro ak bëgg sëñ Balla Coro. di soññ mbooleem seeti sëñ Balla Coro yi moo xam góor ak jigéen di leen soññ ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom ñu ngi leen ci soññ ci lépp loo xam ne war nañ ci xam nañ ko ñun ñëpp lépp loo xam ne war nañ ci ñun ñëpp nañ ci boole fexe lañ ca war ñu def ko di leen ci soññ yéen ñëpp góor ak jigéen di leen soññ ci
ci conférence bi nga xam ni baaxoo nañ koo def bu nee suba la màggal gi yéen it waa kër Sëñ Balla Coro gépp góor ak jigéen ñi ngi leen ciy soññ di leen wax ngeen taxawee ko teewee ko ba mu mel nam daa mel wala lu ko raw. nag ñi ngi woo mboolem ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi dégg suñu kàddu dégg woote bi bokk ci waa kër Sëñ Fallu Sërif ñu ngi leen di woo di leen jox ndigalul nañ ñëpp fekk mbar ndax lu Sëñ Fallu Sërif am rek Sëñ Balla Coro ko may te ñun ñi ñëpp suñu yéene ak suñu jëf yëpp Sëñ Balla Coro la lu waaye mën a am suñ bee la ko may ko mboolem kuy dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay woo ci turu Sëñ Alaaji Mulaay Mbàkke ak Sëñ Maam Balla Mbàkke di la wax nag ñu fekk mbar la 7 janvier loolu mooy sa invitation. ñoo ngi wax si turu Serigne Mbaye mi nga xamante ni mooy xalifa Baye Sëñ Mbàkke mu Sëñ Balla Coro di leen woo si kàddoom képp koo xamante ni daal moom daayira Baye Serigne nga wala képp koo xamante ni si njabootuk Baye Serigne gi nga yaakaar àddina ak àllaaxira ñoo ngi lay woo si bis bi mbooleem daayira yëpp bàyyiwun kenn na ñëpp ñëw fekkuñu mbar la 7 janvier incha allah. di yëkkati suñuy kàddu nag ci turu Serigne Massamba Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëñ Maam Mor Mbacke yéen ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci kër sëñ Balla Coro mi ngi leen di woo di leen soññu ngeen jóg ànd ak Pastef ak yitte ak yéene ju rafet fas yéene ñëw ànd ak moom bis bi te fas yéene ñëw jariñu ci nag mooy ni nga xamante ne suñ borom daa digge ci bu ñuy fàttaliku nit ku baax yërmande yàlla day wàcc yërmande yooju nag yéene na koo bokk ak yéen ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ bu ko defee ngeen ñëw ànd ak pas-pas ak yéene jariñu ci bis bi mi ngi leen di ñaanal tawféex joo xamante ne nii dana tax ngeen mën a ñëw ci jàmm dellu ci jàmm. ci kàddug sëriñ Alhaaji Cerno Mbàkke xalifab sëriñ Cerno ñu koy ñaanal mooy suñu borom guddal aw fanam ak mbooleem njaboot gi yëpp sëriñ Alhaaji mooy woote bisub sëriñ Balla Coro bi nga xam ne moom la ñuy waajal nee na nag mu ngi ci woo képp koo xam ne nii mooy sa jëwriñ ci kër sëriñ Balla Coro mu ngi lay woo ci bis bi ñu waajal ko te takk laxasaayu moo xam ngay doom wala ngay sët wala ngay taalibe góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Alhaaji nee na bàyyiwut kenn nañ takk laxasaayu bis bii nga xam ne amuñ lu dul moom nee na nañ takk laxasaay ngir mu jàkk mu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn. ci turu Serigne Maam Balla Mbacke ibnu Serigne Abdourahmane Mbacke mu Sëñ Balla Coro mi ngi leen di nuyu bu baax di leen yégal bisu màggalu bi ñuy defal Sëñ Balla Coro di ak Sëñ Abdourahmane Mbacke la 7 janvier mi ngi ci woo mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci kër Sëñ Abdourahmane Mbacke gépp mi ngi leen koy yégal di leen ci jox ndigal ñu ñëw ci. di ci ñaan yàlla képp ku fi teew rek yàlla faj sa aajo yëpp ci barkeb Sëriñ Balla Coro. ñoo ngi leen di soññ bis bii nga xam ne mooy bisub Sëñ Balla Coro bi ndax kat amuñu lu dul Sëñ Balla Coro yaakaaruñu lu dul Sëñ Balla Coro kon nag ñoo ngi ci woo képp koo xam ne kii rek yaakaar nga Sëñ Bay ak foo ko mën a yaakaare fii ci réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi lay jox ndigal loo jàppan nga bàyyi ko te ñëw nu ànd màggalal ko bisam bii. ñoo ngi leen di sant nag di leen gërëm tey ñaan it ngeen ñëw ci jàmm fekk nu ci jàmm te lépp loo xam ne rek waaye bëgg na ko lépp lu ci waaye bëgg rek te fas ko ci yàlla ak Sëñ Balla defal la ci lu kawe sa njort. su ngeen gisee jitaay bii ñu toog dañuy soññee waaye xam na ni kenn fàttewu ko Sëñ Balla Coro bi ak Cheikh Abdourahmane Mbacke ñoo ngi maa ngi wax ci kàddu yu soxna yi ñëpp dañu woo góor di woo jigéen mag ak ndaw soññi ñëpp kenn fàttewul waaye dañuy soññee rek ñu woo ñëpp sëti Sëriñ Tuubaa yi ak Sëriñ Balla Coro yi sëti Cheikh Abdourahmane Mbacke yi woo nañ ñëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñaañ di woo soxna lay ak soxna yu jiite yëpp waa Mbar Mbacke yëpp woo nañ leen. mbokki taalibe yi ci ndigalal sunu wayjur sunu sëriñ Alhaaji Mulaay Mbacke mooy yëgal bokk yi nga xam ne moom la seqal diine ji di leen yëgal bisam bii muy defal wayjuram sëriñ Balla Coro di ko yëgal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waa kër maam Cheikh Issa Dieng gépp waa kër sëñ Talhatu Buso sëriñ bi nee na mu ngi leen ko yëgal nee na it mu ngi ko yëgal waa buntu Mbar ci ndiital sëriñ Moustapha Dieng mu ngi ko yëgal it waa Mbar Baawaan sëriñ Dame Thiam sëriñ bi nee na mu ngi koy yëgal it bokk yi ñu bokkal dëkk bi di waa Tiwaawoon Fall sëriñ bi nee na mu ngi leen ko yëgal ci njiital sëriñ Mansour Fall di ko yëgal it waa kër sëriñ Ndaam Touré sëriñ Ndaam Touré ca Ndaam Touré waaye di ko yëgal it waa kër sëriñ Daaru Hassan Ndiaye ca Daaru Ndiaye sëriñ bi nee na mu ngi koy yëgal mbooleem njabootuk sëriñ Touba gi di ko yëgal mbooleem njabootuk sëriñ Balla Coro gi mbooleem njabootuk soxna Coro Diop sëriñ bi nee na mu ngi leen ko yëgal
waaye sëriñ bi nee na it fàttewul boroom réew mi nga xam ne moom la yàlla jiital ci bopp réew mi di président Macky Sall sëriñ bi nee na fàttewu ko ci bis bi di ko jaarale ci premier ministre am jaar ci ministre de l'intérieur waaye nit ñëw ci gouverneur de la région sous-préfet préfet ba ci sous-préfet ñëw ci sunu maire Mbaye Samb sëriñ bi nee na mu ngi leen ko yëgal sëriñ bi daal nee na mu ngi soññ ñëpp rek di ko yëgal ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah sëriñ bi nee na fàttewul ci bis bi waaye ñu ngi ko yëgal waa kër maam Mor Anta Sali gépp rek waaw fàttewuñu it sunu bokk di Dame Diop ancien ministre moom it ñu ngi ko yëgal bis bi moom dañu koy woo ci bis bi ndax daa doon ci ñu moom bis bi doon sëtub Serigne Balla Thioro kon it ñu ngi koy yëgal bis bi di ko yëgal bokk yëpp rek di ñaan ci darajaay Serigne bi ñëpp ñëw ci jàmm te ànd ak wér ak tal ci darajaay yonent bi barki Seexul Xaddim. kon mbokk yi bis baa ngi noonu samedi lay doon le 7 janvier 2023 fii ci Mar Mbacke di màggalu Serigne Balla Thioro ak Serigne Abdourahmane Mbacke doomam ji baax ja Serigne Moulay nee na mi ngi woo ñëpp njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul gépp programme ba nii lay tëddee bu ñu xëyee dinañ fi jàng alquranul karim ay xasida istixfar salaatu ala nabi saafante bernde bu ñu demee nag ba ginnaaw timis ñu amal cérémonie officielle bi waaye mbooleem sa sëñ Balla Thioro ñi ngi leen di soñ ci conférence bi am bu ñu nee suba la war a doon ajjuma ñu ci woo ñëpp di ñaan sër yëpp ñu teel a génn ñu tàmbali conférence bi timis ndax màggal gi ak conférence bi daanaka benn lay doon kon ñu ngi ciy soñ ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn kon yàlla nañ ci yàlla yóbboo ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. li jiitu daam dem géej la mokkal alquran mu jàng xam-xam sooga jàng nasaraan jàngal ko xam-xam ba mu géeju xam-xam mu soogo dem Ndar di fa dolli xam-xam nekk fa ab diir am fa ay linjaasa ngir bëgg a fekki daa magam fasaasa. Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.